asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal kawteef bu nekk kawteef dafa mel ni Sénégal léegi gis nañ fi beneen phénomène boo xam ne daal doy na waar fajal sa bopp voilà xam nga daanaka problème yi am rek ba ngay dégg voilà taal nañ ko wala soota nañ ko essence taal voilà loolu nekk na li nga xam ne nii bu ñu xoolee jamono yi ci ginnaaw loolu amul woon fii ci Sénégal sénégalais yi dañ doon am yërmande yu mel nii buñ ko gisee bala ñu koy gisaat daanaka dañ ko doon gis ci réew ñag yi ci réew yi nga xam ne nii daanaka voilà parce que lii nii dañ ko war a teel a arrêté parce que gis nga yaakaar naa ni at mi ñu génn nii wala at mi ñuy dugg nii da ngay gis ni maanaam bari na ay nit yoo xam ne nii dañ leen di taal wala ñu rey leen daanaka du mujj fenn daal voilà léegi violence boobu noonu nga xam ne dafa am ci jeunesse bi te ay ndaw ñoo koy def voilà lii après buñ ko bëggee bàyyi mu demee nii fan lañ jëm fan lañ jëm daal ak ak jeunesse bi voilà ak ñi nga xam ne ni maanaam li naan ba duñ mujjee puso bi mu réer yàlla bu ma am ndax xam nga kii ci Thiès ak ñi ñu doon wax naan voilà problème la agresseur ya ci aju ban ni voilà taal nañ ko wala tàkk na ay pënu xam nga loolu ni ñu ko doon déggee ci réewu ñag yi loolu moom ay preuve lañ ci am ndax réewu ñag yi nekkoon yu mel ni yomb na leen daal waaye Sénégal nag xamee woon ko woon nii quoi surtout jeunesse bi ndax Sénégal dafa am cofeel ci digganteem ak moroomam yërmande jeeg yooyu yëpp dafa am ci sénégalais ndax dañ leen koo yaree ñu mooñaa leen ko mais dafa mel ni léegi nag loolu bàyyeetuñ ci xel lan moo waral loolu luñ soxla luñ bëgg dañoo amul lu ñu def si seen i poos wala dañoo amul lu ñu bëgg wala dañuy wut lu ñu xam ne mënuñ ci jot voilà problème boobu noonu lan moo tax tey chaque jour saa su nekk rey gi bari te ay rey yu ñaaw lay doon ngeen baal ma léegi kon loolu conséquence bi lan la voilà lan la nañu dal rek te nekk fi ñu nekk te yaru voilà te ñu dimbalante bu baax di yërëmante parce que xam nga lii wax dëgg yàlla rafetul ci image te koo ko gis soo yaram dana daw voilà nit koo xam ne ni dañ ko rey ba noppi taal ko lu mën a am rek voilà fi na bu tooñoon kenn dootul gis tooñ gi voilà buñ ko tooñee tamit jaay ko doole yaa ma gën a xam voilà parce que rey bu amee rek même moom bu tooñee kenn dootul gis li mu tooñ nañuy dawal sunu xel tuuti ak sunuy xalaat te xam ni lépp dina baax ndax changement bi ngeen bëgg day am incha allah rabbi kat na suñu borom mais du yomb ndax liggéeyu 50 ans lañ nar a liggéey ndax yaa ma gën a xam li fi nekkoon dafa bari secteurs yi li ñu war a defar waaye kenn ku ci nekk nag da ngay muñ rek dolli ci la nga muñoon te xam ne léegi rek mu jeex voilà ñu dawal nag yërmande ci suñ biir parce que loolu lañ xamee sénégalais yi loolu lañ leen xamee voilà kon nañu gën a amaat vigilance bu baax gën a jàppante waat gën a bëggante waat te ñu moytu yi parce que bari na lool ci dëkk bi agresseurs yi voilà jël nañ ko yóbbu nañ ko ci moto bi yóbbu nañ ko ci àll bi voilà rey nañ ko fa loolu rek ngay dégg ci jeunesse bi te loolu mën naa ñàkk voilà bu dee xaalis jëru ko bu dee alal jëru ko voilà àdduna yàggut voilà kon nañu dal te ànd ak tey te xam ni lépp dina baax wax dëgg yàlla lii kenn rafetlu ko voilà ñaaw na trop voilà nit kon rey ba pare lakk voilà wala ñu sottu ko essence loolu nekk na loo xam ne nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax voilà Bassirou Diomaye Faye président bi nga xam ne ni mooy président Sénégal war a dem fële sa Chine nag moom voilà ku fa dem rek voilà yaakaar naa ne yaa ngi dem pour réew mi ndax Chine yi moom Chine waaye moom caaxaanun dañuy liggéey dañoo am vision bu yaatu te nag réew la moo xam ne jar na dem